lolu amna yakkan legui ku nek ci adina xam nga ko te gis nga ko ndax ñaar rak seigne touba bi mu koy julli le 5 septembre 1895 fi ci dig ndar boba weto na lol waye tay ñaar rak yi nga xam ni tay mom la lay tuddu tamu don julli takusan bo xam ni mom lañ fi julli seigne mamour diga jité ci kilifté fu kurelu ñaar rak yi nga xamni lu ñu def noko def ci ndigalu señ sidi mokhtar yalla dogal nu koy def ci ndar ñariñ li mu am ci ndar ak taxaway bi mu am ci ndar ku nekk ci aduna comme ni mu ko waxe xam nga ko gis nga ko yalla nak dafa am lu mu dogal ñaar rak yi du pour mouride rek kep ku nekk ndar ba ci sunu mbokk chrétien yi dan ci am kan ndax legui événement national la mourid mi ngi fi khadir moko ci app gan mourid te ngi fi tidiane dana ko ci app gan mourid te ngi fi layen dana ko ci app gan li ma bëgg wax moy ndar yépp ko bok sur le plan économique nak limuy def loolu mo jër waxtane legui so xolé tay ndar hôtel fess nañu so xolé tay ndar torfakal la jay keur yep nu ngi djublu su ndar lepp luñ daan jëndi di dem fi ba jawbe wala di dem ba su sous région bi Mauritanie wala fanen tay commerçant yoy daal ñew fi ci foire bi indil nuko ci prix bo xamni kuru ko jënd di nga xamni jënd nga prix bu abordable lolu limuy wone moy sur le plan économique ñaar rakay legui dafa am benen taxaway ci ndar mais nak ngar ku ne xam na ni kenn mëna wax l'islam te tuddo ndar ndax l'islam mo fi jitu tuwab bi te serigne bu mag bi muy ñew fi amna ay mag ñu fi fekkon te mag ñoo ñu ci rafetal ak ci taxawal bi mu taxawoon moy yaatal ak fexé ñogal l'islam parce que sa sad bu dañu war xamni serigne touba lu mu bañ ndar la ko bañe lu mu nangu ndar la ko nangu fi la bañe fi ci bureau gouverneur bi sunu ko naw wax ni fi kenn manul fexé ba yalla du nek kenn yeen ñi du gen dara yalla moy kenn alcorane moy kaddu yalla diine l'islam fi nek fi la ko serigne touba nangu fi la bañe ni gouverneur bi fi nekkon muté do dara fi la bañe ni kenn manul tutul l'islam fi la it lan nango ni lepp lu ngeen tek ci sama kaw dana ko nangu pour dindal l'islam pour xexal l'islam lolo tay waral tay nu fay ga tay ñaar rak yi nga xamni mo jur takusan cheikh cheikh sall nit ñi dañuy fatali ko rek di barkelu mam cheikh ibra ken mënu tu wax ndar ta tuddo ko ndax xam nga lu tax cheikh sall moy mam cheikh ibra ndar gi lan wax ni fi la jëkke amé kër gu mu mawal bopam bimu gënné ndarim mam cheikh ibra fi lan wax ni fi la jëkke am kër gu mu mawal bopam tay moy école kendar bi nga xamé ni sëriñ bi tuba bi jël nako ñu wax ni daf koy sanki te bobu mëna lu ko dara bimu ñëwé ndar gi ci collaboration bimu collaborer won ak tuba bi ci la jëlé fofu joxe ko tuba bi mu def ko école gendar waye lolo warali fi bimu fi joggé dem nand ties fu mu debati defar na kër gum fa am fexé na ba wutal ko fa kay lima bëgg wax moy mam cheikh ibra dafa liggéey bu re ci ndar ci yoonu mourid waye ci ndar ndax fi nu taxaw wax na ni sunu ma sé xey suba fi la daan xey ak ay talibem ci dëkk bi ci développement ci défar di wër dëkk bi ak ay talibem lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu mbalit talibé yi noo ko daan dajale nga xam ne mam cheikh ibra amoon na gis-gis waxuma rek fi mu tegoon serigne touba waxuma
fimu cër bi mu joxone seigne touba waye ci walu gis gis mam cheikh ibrahim ken manuko bul fatene nit fi nu nek dal ki armel yi nek ay domam mi ngi fi ñu fi tent yu jigen ak yu goor seigne ablaye fall ndarit wajurum bu jigen ku ne xam na ni ndar gi la dekk kon cheikh ibrahim ken manul wax histoire ndar ken manul wax histoire mouridisme seigne wi te tuddo ko mok mag ñu bax ñu fi nekkon mom ma cheikh samba diara mbay ñoñu koor gi ndjay sar nga xamni am ndjay sar nga xamni mom ci walu bopom colère du won mourid waye colère gi mu sekkon ak serigne touba koor gi am ndjay sar mo waral mom imam ratib la won kadi la won ci touaji bi touba bi convoquer serigne touba bok na ci defon discours ci juma ji discours bo xamni waxna touba bi ni ga ki ngay yobbu deful dara waye serigne touba ci matam serigne touba ci bax ga serigne touba ci defar ga ci ndar ci la wayone waywa asiru waxni keur goor goor gi am ñay ma bey ma ngi dem waye sumay delusi yaw yaay sama séré dana la fekkat nga xamni serigne touba xamal na famu jëm lolu moy moy li nga xamni ci ndar info ci ndar info bi nga xamni legui dafa bok ci li ndar momal bopam ndax waxna ni bepp nit bu bëgg ndar soyewo pour nga bëgg fokk nga ubbi site ndar info pour xam li xew ci ndar ak li ko wër lolu fierté la ci ñun ndax suñu amé site bu melni muy taxaw ci taxawayu ndar di régler le problème ndar yi di wax tawat ndar di wax lu bax ci ndar di dimbali doomu ndar yi kon ñun ñepp war nañ ci japp kon ñoo ngi leen di gëreem di leen sante serigne cheikh sadou yow doomu ndar nga ku ne xam na ni ndar nga dëkk gendar digënté gendar goxumbaaj te jigen fi nga bok kon so amé lu melni muy patrimoine ci ndar képp kuy doomu ndar war na la ñaanal ci barke ñaar rakk yi yalla na la yalla doli jappalé sud bi ba fepp fu ñu dégg sud nu dégg fa yalla jallu doom vive ndar efa